Boul Fateh, abonnez, Sikassida Plus TV. Merci mes amis, abonnez-vous et partagez les vidéos. xaadalahu llahu maxtaar lahu am na ku mu masoon a yewi mu néeg a dem lu yàgg ba benn bis am ku sëriñ bi wax ne ko daa mel ne dama gis takk ndiirub diw ci dëkk bi mu ne ko mi ngi fi sëriñ bi ne nañu ma ko woow bi mu ñëwee sëriñ bi ne ko lu la teree dem ba léegi mu ne ko dama néeg a dem sëriñ bi ne ko foo nekk maa nga fa lu yàgg-yàgg tey bul fanaan ci dëkk bi sëriñ Tuubaa xaadalahu laxmataloo mos naa wax nañu ko may ba ñépp dem mu am ku mu waat ne ko waaw kay yow bokkoo ca ñooñee ba tey nee nañu këru njéeréem gi dafa bari woon ay bunt lool bunt bi nga xamee ne moo féetee kër sëñ Masamba radiyallahu taala anhu ku ñuy wax Idrissa Fall radiyallahu taala anhu moo fa nekkoon bunt bi jàkkaarloog jumaa ji ku ñuy wax Sëriñ Mor Mbay moo fa nekkoon radiyallahu taala anhu bunt bi mu jaaree bi mu ñëw Tuubaa te mooy bi mu làqoo moom moo ko yoraloon boppam mu jóon na waggar ko lool di jaare ca buntub Sëriñ Cheikh Fatta ko Jóob radiyallahu taala anhu ak Sëriñ Cheikh Fall radiyallahu taala anhu te mooy buntu sàqma buntu kër soxna yi ku ñuy wax Muudu Xabsa radiyallahu taala anhu moo fa nekkoon ak di fa jàngale buntu bu ndaw ba muy felanteer ba kenn nekku fa woon Sëriñ Tuubaa xaadalahu laxmataloo daana fa génne buntu soowu ba rootkat yi ñoo fa nekkoon dale ko ci ku ñuy wax Abdoulahi Touré Cheikh Touré Maam Jéey Tiijaan Soxna Mbay Cheikh Njigal Mat Jéey mu ndaw Xasan Mbay radiyallahu taala anhum ñi daa liggéey ci biir kër sëriñ bi nag bokk na ca sëriñ Aliyun Sëy radiyallahu taala anhu ab ministre la woon bu mag ak waa këram sëriñ Kala Saadix radiyallahu taala anhu sëriñ Mbàkke Juuf radiyallahu taala anhu sëriñ Cheikh Toob radiyallahu taala anhu sëriñ Moustapha Ñaan radiyallahu taala anhu buntu bu rootkat yi nag ca seen wàlla daaray liggéey ja moo fa nekkoon buntu sëriñ Moxtaar Silla Cheikh Ndiaye Abdourahman Touré mu sëriñ Alioune Touré sëriñ Mor Gumba Touré mu sëriñ Alioune Touré Cheikh Penda Bouya Abbas Boussa sëriñ Fall Kër Matar radiyallahu taala anhum xëy na daa bëgg a wax ne ñii ñoo nekkoon ca daaray liggéey jooju wallahu ahlam Sëriñ Tuubaa xaadalahu laxmataloo moo leen boole woon ak Sëriñ Mouhamadul Moustapha doomam radiyallahu taala anhu moo leen daan yët reer Sëriñ Alioune Touré radiyallahu taala anhu ñetti oto la amoon benn bi mi ngi tuddoon Daraay ba ca des Renault ba ca des Chrysler Daraay moom liggéeyam mooy di dem Koungheul wala Koñaare ay dëkk lañu di wuti ay bant yooyu daana gudde 20 mètre moom lañ daan defare li nga xam ne moo wër kër gi Sëriñ Tuubaa xaadalahu laxmataloo amoon na oto bu tudd Réral 4 turu tubaab la Sëriñ Bàññi Njaay radiyallahu taala anhu daana ko dawal bu ñëwee day ubbi sëriñ bi dugg daal di toog mu delloo buntu ba door a dugg moom ci boppam amoon na itam fu muy taxaw xëy na muy ci kër gi wala geneen kër wér na lool am na ñoo xam ne Sëriñ Tuubaa xaadalahu laxmataloo da leen a féetalewoon ca daaray kaamil waxtu nekk ñuy bind ay kaamil noor ak nawet Dagana radiyallahu taala anhu bi muy seeti Sëriñ Tuubaa xaadalahu laxmataloo ci géej gi daa jaay ab jaamam ak li mu am ne jaral na ko mu faatu waaye fu mu nekk dana ko fa fekk moom nag bi fi sëriñ bi di jóge fekkul woon mu jébbulu nee na buy dem ba ab yóbbalam jeex mu nekk fi barab ba amaat lu mu demee daal di jógaat waaye hadiyaam ji mu yoroon bi muy jógee kokki guy mi ngi mu yor
nee na bi ma agsee Gabon ku ñuy wax balis la fa fekk ci nit ku ñuul mu wax ko ne Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu mataloo laa bëgg a gis. mu ne ko gis ko du yomb ndax tubaab yi yóbbu nañu ko te lor ko moo tax. mu ne ko wan ma fa ñu ko yóbbu. nee na mu ne ko yoon wii boo ko toppee ba ci tund wële da nga yéeg baraste ko ca xurwa da nga gis fa ñu ko yóbbu. nee na bi mu agsee daa fekk ñu faatu ñu bëri. nee na mu gis Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu mataloo mu toog ci ak garab gu mag. booba nag mi ngi ngelaw lu tàng. nee na bi ma agsee ba sotti xaalis bi fi kanamam mu ne ma jox ma ab bant. nee na ma jox ko ab bant mu génnee xaalis bi ma jaaye woon jaam ba ne ma Mamadu lii lu ko booleeg lii ma ne ko daa am sama jaam bu ma jaayoon boole kook li ma doon indi ngir xeeb ko. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu mataloo ne ma Mamadu lu la mayub jaam ma defa woon ne ab jaam nga ab jaam nu muy ameeb jaam. Mamadu moos yéen ñaar ñi ana kan ku ci gën a goree di ki yàlla may doole mu waaxu dem ci moromam gorom di leen fitnaal di jàpp di jaay ne kuy jaayi bëy ma ak ki yàlla dénk wërsëg ñuy fitnaal moromas gorom dimbaliwu ko ca dem di ko jëndanteek ak moromam ne kuy jëndi bëy ma daa ne ko kii taxaw jaam bi la koy wax gënu leen ko ndey gënu leen ko bàyyi kii di la ko jaay nga di ko jënd jëliwoo ko ci fitnaam ji dem di ko yokkal. yéen ñëpp ngeen di jaami yàlla bu leen ko defati neel mot te mooy gaaw te foog xaalis bi boo demee nanga ko delloo kala ko joxoon te foog doomi jàmbur ji jébbal ko borom. nee na defaral na ma foofu warga ci loxoy boppam. nee na itam gis na mu génnee daju pie daal di fay taal. gis na fa itam ak muxraas mooy weñ gi ñuy samp di ci wékk satala yi naar yi ñoo ciy tàngal ataaya. te nee na loolu bi muy agsi gisu ko fa woon. Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu mataloo ne ko Mamadu lu la andi fii mu ne ko fas la yéenee gis baa ma dox ba dee. sëriñ bi ne ko tàggu woon nga Seex Anta bi ngay ñëwa mu ne ko déedéet. sëriñ bi ne ko koo tàggu ci fere yi mu ne ko kenn dama toog ba xam ne mënatuma laa ñàkk a gis rek mu jóg ne damay dox ba gis la baa ma dee. sëriñ bi ne ko boo demee nu ma nuyul Seex Anta radiyallahu taala anhu nee ko gis na ma fa Gabon baa dañ ko wax mu ne ko waaw. nee na toog na fa ba tukkusaan mu gis ñoo ñii deewoon dékki jóg di daw. sëriñ bi ne ko dingali wolof di léeba nee na loo def ba dee boo dekkee ba ko xoolal ña ngay daw de te man kat la ñuy daw. mu ne ko lii dey Mbàkke yaa ko man rey dekkal dey lii dey bu ko Musaa alayhi salaatu wassalaam manoon keroog ba mu labalee Firawna dekkal ko rey dekkal daal yaa ko man yow dong yaa ko man ña ngay daw de. sëriñ bi ne ko wolof nee na loo def dee boo dekkee bàyyi ko loolu yi kat dëgg la. kon nag yàlla nañu suñ borom dolli dimbale ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu mataloo ca na mu ko bëggee ci lu benn nëx-nëx te musal ñu itam ci barkeem te may ñu itam tawféex. am nañu Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu mataloo masa wax bismillah seen ñëw gii ngeen ñëw mbaa nëwu leen ci seen bopp ñu ne ko déedéet. sëriñ bi ne kenn ku nekk dañoo fabu buum rëccatal ci baatam baa xam ngeen ne ña toog itam seenu gi yaa fuus boobu leen fa ñu ne ko waaw. sëriñ bi ne fii de ku fi ñëw dañu laa indi. maanaam waxtaan wi nag bëri na lool lu ko sëriñ bi di wax ñëw na ci lu mat ñetti waxtaan yu bokkul
wér na lool ngir bayt yi xad nasala ayatin lakallahu xad nafat li xayri siwa man xaarahum lii minal xalqi kon nag ku yàlla booleeg Sëriñ Tuubaa tawfiix la rek la suñ borom dimbale waaye ña ñàkk ñëw itam seenu yow suba wu leen fa Sëriñ Ba xaadalahu laahu martaloo mos naa wax ku ñuy wax Mahmoudan radiyallahu taala anhu ca gànnaar mu ne ko fabal satala gi ak der bi mu fob ko topp ci moom bi ñu soree mu ne ko tegal der bi mu teg mu julli ñaar rakkaa ci wetu penku gi ne ko bismillah mu fobaat bi ñu doxaatee lu yàgg sëriñ bi ne ko tegal fi suuf mu teg mu julli ñaar rakkaa ci wetu sowu toog ab diir ne ko fobal mu fob bi ñu doxaatee ab diir sëriñ bi ne ko bismillah mu lal mu julli ñaar rakkaa ci wetu gànnaar gi toog ab diir daal di jóg bi ñu doxaatee ab diir sëriñ bi ne ko bismillah mu lal mu julli ñaar rakkaa ci wetu saalum daal ne bismillah mu fob der ba mu daal di wàññiku di dellu si bi mu doxee ab diir karbat xeetu dàll wu sëriñ bi amee woon ak dig jam ci ak dig daal di koy jam sëriñ bi ne ko Mahmoudan àggal suuf seetal ma lii nee na mu àgg suuf dindi mu të sëriñ Tuubaa xaadalahu la mataloo dindi mu ngaas lu ñuy dindi ak dig la mag ñi daan ko am boo xam ne moo nekkoon ci baatam jox ko ne ko am seetal kii ba xam li ñu ci wax yeyoo na koom diit mu jël ko daal di koy dindi sëriñ ne ko ndaxam moos kii de ku ko yor doo yor bàkkaar te it ku ko yor ba jóg fi mën na laaram mu sëriñ Tuubaa xaadalahu lax mataloo bi mu nekkee gànnaar mos nay bind ba mu yàgg mu rëdd ñeent rëdd ne ki may digal nee na ma fii ngeen def fii mbaar lu mu guddi te bu yeggee na ngeen ma ko yëgal ñii daal di wut xànc xeetu ñax la wala bant ñii daal di wut gayal xeetu bant la moom lay nuru nee na bi mu noppee ñu ne ko noppi na sëriñ bi daal di ñëw wër ko ba noppi daal ne bismillah seen pas-pas rek kat lañ doon seet ndax ki moom xànc yi moom bant yi mënoon na koo def ba noppi mu taxaw waaye seen pas-pas rek la ciy seet su ëllëgee lu ngeen di liggéeyit na ngeen ci am pas-pas Sëriñ Tuubaa xaadalahu laxmatalo nee na lii ma leen di digal togg ku xiif la bala ma leen koo digal def ko su ma noppee gaaw defi ko sëriñ bi li waral lu mu sant waaye mu def ko façansa da ko dul sant ngir lenn lu dul yàlla subhaanahu wa taala ka mu koy sant itam bu xoolee gis ne moo ko gën a def wallahu ahlam sëriñ Tuubaa xaadalahu laxmatarloo mas naa wax sëñ Xamsatu Jaxate radiyallahu taala anhu sama waajoo ji yonent bi alayhi salaatu salaam la koy wax war naa cee sañ lu kenn sañul war cee man lu kenn mënul mu ne ko waawaaw sëriñ bi ne ko xam nga lu taxa mu ne ko bëgg naa koo xam sëriñ bi ne ko dama koo aw fu ko kenn awul xëy na yoonu tagg wi ak ñaanal ko lay wax wallahu ahlam sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaaralahu mas nay wax sëñ Xamsatu Jaxate radiyallahu taala anhu waaye yàlla ju fi mas a jaar ba jëfal suñ boroom luy tax mu rafaatale ko bis suñ boroom rafaatale na ko bis man nag maa ngi lay xamal ne tey jii mooy sama bis xëy na daa doon bisu màggal Tuubaa sëñ Amsatu radiyallahu taala anhu daa di làmb jibaam am lu mu ci daj jox ko sëriñ bi ne ko maa ko barkeloo ci bis bi sëriñ bi ne ko na nga sant yàlla bu baax ndax lii nga ma jox de laa njëkk xam ci xalaalan tayiban maanaam lu lew juma mën a jëfandikoo ci bis bi daal di koy jox ndaw mu jënd ci ab gàtt ba mu ñëwee sëriñ Mawlaaya Buso radiyallahu taala anhu moom la woo ne ko nañ ma ko defaral te yéenal ma ci sant yàlla ba ñu noppee mu ne nañu ma ko defal ñetti saam benn saam bi nañu ma ko joxal soxna Aminata Buso radiyallahu taala anha
mooy waajuru sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke radiyallahu taala anhu ba ca des nañ ma ko joxal soxna Anta Bali radiyallahu taala anha ba ca des sarax naa leen ko yéen taalib yi ba ñu noppee mu ne nañu ma waxal ñi nekk ci tund wi te aju ci man su waxtu sàngam jotee daal di tudd waxtu wa nañu ma fekk si fii daa am lu ma bëgg a waxtaane ak ñoom ndax bëgguma ñu waru ci man ba waxtu wa jotee ba ñëpp ñëw sëriñ bi daal di wax lii daan ne daa am lu ma bëgg a wax ak yéen li ma bëgg a wax ak yéen nag mooy waaye yàlla ju fi mas a jaar ba jëfal suñ borom bi tax suñ borom defal ko bis suñ borom rafaatal na ko bis ka ca gën a siiw mooy Seydina Ibrahim alayhi salaatu wassalaam defal na suñ borom lu tax suñ borom defal ko bis suñ borom defal na ko bis maa ngi leen di xamal ne man Ahmadu jëfal naa saa borom li tax saa borom defal ma bis defal na ma bis bii mooy sama bis yéen ñu aju ci man koo ci xam ne bisu Ibrahima dikk na alayhi salaatu wassalaam nga am ñaari gàtt na nga rey benn bi ci bisu Ibrahim alayhi salaatu wassalaam santale ko yàlla ndax sunna la gàtt ba ca des dencal ma ko ba sama bis ñëw nga santale ma ci yàlla ndeem du la gaañ maanaam du la sonal képp koo xam ne ci man nga aju bisu Ibrahima dikk alayhi salaatu wassalaam amuloo lu dul benn gàtt maa ngi lay xamal ne bu ëllëgee jote woog Ibrahima dara alayhi salaatu wasalaam man maay sab Ibrahima te bu ëllëgee doo gis Ibrahima alayhi salaatu wasalaam man ngay gis kon téyel ma ko ba saa bis ñëw nga defal ma ko ci sama bis bii bu fekkee ci man nga aju Sëñ Tuubaa xaadalahu lahu maxtaar lahu mos naa wax Sëñ Abdourahmaan Lo ba mu koy jox ñenn ci ak njabootam bu ñu boon bu ñu saalañ boon nag wala buun mooy gëj a jëfandikoo ndawal saalañ nag mooy gëj a watu ba seeni bopp di sëq lool am nañu ciy boole sax tër maanaam tilim bu ju tilim. Bul fàtte abonné si Kassida Plus TV. Merci mes amis, abonnez-vous et partagez les vidéos.